tirade bi nga def pendant 2 minutes liste loo xam ni dara du ci dëgg boo ko defee ñoom ñu génne ko lii mooy de la propagande, de la manipulation. lii mooy leeralal ko mënuñu am motivation politique parce que jóguñu woon di mener une insurrection que ñooñu noonu loi interprétative bu Amadou Ba bii da leen di viser benn xam nga ñan lay viser waat encore ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon au commande le haut commandant de la gendarmerie ñoom yegsee guñu de le patron de la police de l'époque Mbaye Cissé mii nekkoon le chef d'état-major général des armées Augustin Tine actuel ministre de l'intérieur li nga xam ne moo nekkoon haut commandant de la gendarmerie en 2021 mu nekk 2e grade bu ñuy viser parce que ñooñu ñoo joxe ordre xam nga ak ñan la ñuy viser en 3e étape mooy ñi nekkoon en poste et Birame Souleye l'a dit à Omar Youm nee na ko au moment des faits vous étiez ministre des forces armées et vous allez rendre compte c'est-à-dire trois groupes catégories yi la ñu ciblé mais ki nga xam ne dafa nekk jeune mu ne dafa mer mu ne day dem palais déloger Macky Sall kooku deful dara ki nga xam ne dafa ñëw jàkkaarloog ak force de l'ordre yëkkati brique dóor ko kooku deful dara ki nga xam ne dafa lakk des biens publics yoo xam ne c'est le contribuable sénégalais kooku deful dara voilà l'essence de la loi interprétative de Amadou Ba man ci sama entendement su ma juumee nga wax na et dafa mel ni Guy Marius Sagna aussi soulevé na ay lacunes par rapport à l'article 1er. waaw. gis nga situation yi bu amee da ngay moytu engagé sa crédibilité. man dama lay wax sama entendement rek. déglu ma rek yow. waaw. ku nekk waraw def wax sa xalaat ba mu des yow. man dafa ma wax sama xalaat de. man ni ma ko comprendre la. ak li nga expliqué loolu laa la. waa leeralal ko waa leeralal ko. ni comprendre ma toog. xam nga tirade bii nga def. li nga ci jublu buñ ko daggee. waa affaire yi buñ ko daggee. mu ne Maïmouna Ndour Faye moo ko wax am na crédibilité déglu ma rek tirade bii nga def pendant 2 minutes liste loo xam ni dara du ci dëgg. boo ko defee ñoom ñu génne ko lii mooy de la propagande, de la manipulation. lii mooy leeralal ko Amadou. yaa ngi wax moo yoo xam ni bu ma nee la xamoo sax lu muy tekki et c'est effarant doo ma gëm l'intégrité du territoire mani la ban portion territoire bi Dakar. yow xam nga lu intégrité du territoire ma ne déglu ma l'intégrité du territoire c'est par rapport à la menace extérieure mooy bu dee benn état bu bokkul ak Sénégal dafa ñëw invasion daf ñëw occupation d'une partie du territoire loolu mooy intégrité du territoire nga ni état de siège xam nga lu état de siège bu dee da ngaa envahir le Sénégal nga occupé ko l'armée déployé wu constitution may président mu décréter l'état de siège xam nga lu muy tekki mooy toutes les libertés civiles dañ koy teg ci suuf et tout le pouvoir biñ doon jox police ak gendarmerie armée désormais moo ko yor loolu am na état de siège kan moo ñu envahir nee naa la lii mooy facilité yow constitution xamoo lu mu wax xamoo lu état de siège lan mooy différence état de siège ak état d'urgence kañ la ñuy def état de siège da ngaa defoon da ngay jékki-jékki rek président signé état de siège pour yow noonu lay demee ban pays moo ñu envahir. may ma ñëw kañ nga dégg intégrité déglu ma l'intégrité non quand l'intégrité du territoire est menacée. xamoo du intégrité ça veut dire qu'il y a une action déstabilisante. des actions internes. Voilà la rébellion en Casamance. Ils sont au Sénégal. Ils réclament l'indépendance d'une partie du territoire sénégalais. dañuy menacer l'intégrité territoriale. bu ñu ñëwee fii Dakar. ñu envahir Dakar banques yi tëj commerce yi tëj. loolu intégrité territoriale. ñëpp dugg seen kër. l'État estimé que la paix et la sécurité publique sont profondément compromises. dañoo génne l'armée mu ñëw en renfort et loolu am na fi en juin 2023 di nga def ndànk damaa bëgg ñi ñuy seetaan ñëpp vas-y benn yónnee la message ñi nga xam ni ñoom xam nañ intégrité territoriale boo tuddee Casa mooy des groupes bu dee en interne la qui veulent soustraire de notre souveraineté
une portion du territoire pour déclarer comme indépendant wala un pays étranger occuper une partie du territoire loolu dafa am mës ngaa dégg ñu ne dañuy Dakar day indépendant des troubles yoo xam ne le ministre de l'intérieur mu ngi fi l'ordre mu ngi dox nit ñaa ngi dem maire yaa ngi dox des troubles momentanés nga ni intégrité territoriale xoolu mooy rëy yi ngay wax te xamoo lu muy teg su wax dana état de siège léegi je reviens lan laa bëgg a wax moom nee na non c'est grave li ngay def non c'est pas grave très grave on a vécu tout ça entre 2021 et 2024 yow problème bi nga am le logiciel u Macky Sall ak son régime dañ cee nandal ba xamatoo sax li ngay wax nandal waaw bien sûr li ngay wax nii ay état de siège intégrité territoriale ñi lay seetaan du waxuma la juriste yi mais ñi am na yoo xam ne ñu ngi tëb ci seen siège nag ci elle n'a rien compris c'est-à-dire Amadou Ba ñu ngi bëgg a simplifier ce qui s'est passé ici entre 2021 et 2024 mënul simple dig ma bàyyi ma salaam gars yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax am ngeen jàmm sama gars yi abonné leen di like di partage vidéo bi Amadou Ba démb bi mu jeexalee émission bi mu demee jarul woon muy ndogu quoi ndax ndogoon na muy Maimouna Ndour Faye ba pare loolu moom amul werante Maimouna Ndour Faye démb dañ ko ndogoo non Maimouna Ndour moo con Maimouna Ndour lu muy rëy làmmeñ yëpp di wax yëpp ndekki xamul dara émission démb bi moo koy gën a firndeel quoi non moo tax Amadou Ba wax na ko merci Amadou Ba Amadou Ba moom amul morom quoi émission bu mu dem daf koy jox ak xam ba mu jeex tàkk amul benn yoon boo xam ne day bàyyi gars yi dugal ci benn occasion manipulation bu ndaw du leen may dara benn gars yi gis ngeen journaliste système bi fi jógee nii benn occasion bu ndaw rek buñ ko amee pour manipuler nit ñi nga xam ne ñooy seetaan dañ ko ciy dugalaale quoi Amadou Ba nag loolu la comprendre moo tax mu ko koy wax ma ngi ko koy wax quoi ñëpp di ko dégg nee na ko yow li ngay wax nii xam nga liñ ci jublu mooy da nga bëgg waa APR yi nga xam ne gëmuñu dara après dañ koy dagg quoi dañuy dagg loolu noonu nga wax di ko publier di ci manipuler nit ñi quoi nit ñi nga xam ne comprendre ñu lu bëri duñ suivre actualité bi buñ déggee Maimouna Ndour Faye wax rek ñu ne Maimouna Ndour Faye mii nii daal nit ñi xam nañ ko quoi li muy wax nii dëgg la quoi ndax siiw na journaliste bu mag la nit ñi xam nañ ko ñoom loolu lañ siy jublu quoi ñoom waa TFM ñoom ñëpp a yem même booy seetaan émission yi nga xam ne ñooy am TFM non da ngay waaroo sax dañuy wax loo xam ne dara du ci dëgg noonu lañ koy defee quoi chaque émission dañuy jaay manipuler nit ñi xaw ma nag lan lañ si jublu mais liñ si jublu moom xam nañ ko yàq ñi nga xam ne ñoo fi nekk nii te bu njëkk tamit noonu ñoom noonu lañ ko doon defee journaliste yi genre journaliste yi nii bu njëkk bi Ousmane Sonko di nekk ci opposition bi noonu lañ ko doon doxalee quoi waaw di yàq deram di ko waxal daal ay wax yu ñaaw daal ci média bi gis ngeen gars yi dañuy wax li xew ba léegi nii gars yi waxaguñ ci journaliste yi quoi mais journaliste yi buñ ci génneen seen loxo barkaal li fi xew nii yëpp du fi xew quoi li fi xew nii ci dëkk bi diggante 2021 ak 2024 buñ ci génnoon journaliste yi kese yaakaaruma ne dana grave nii quoi gis ngeen dëkk bi lu ko taal lu bëri journaliste yi ci lañ bokk quoi ndax ñoom manipulation bu métti lañ fi nekkee billaahi wallaahi Sen TV TFM 7TV bii nii ak yeneen sites yi non manipulation bu métti la ñuy nekk di manipuler nit ñi instant bii nii dañuy gis du baare duñ ko wax ceeb bi wàññeeku duñ ko wax diwlin bi wàññeeku duñ ko wax Bassirou Diomaye Faye di dem di inauguré duñ ko wax ñuy bàyyi usine duñ ko wax topp rek Sonko guddeeg bëccëg Sonko nii Sonko moo waxoon lee Assoura Fall nii ay waxi caaxaan kese la ñuy wax suba bu ngoon duñ mës a wax lu am solo ci dëkk bi muy genre journaliste yooyu noonu duñ mës a wax lu am solo ci dëkk bi Maimouna Ndour Faye kan moo mës a dégg rek mu wax loo xam ne buñ ko defee Sénégal day jëm ci kanam Maimouna Ndour Faye laa leen wax de kañ la mës a wax loo xam ne buñ ko defee Sénégal dana jubbantiku quoi jëm ci kanam kañ la mës a jox Maimouna Ndour Faye kañ la mës a toog di jox jeunesse bi ay conseils yoo xam ne buñ ko jëfee danañ réussir Aïssatou Diop Fall ban xalaat bu baax la am ci dëkk bi moom nee na journaliste la quoi Aïssatou Diop Fall moom Maimouna Ndour Faye ñoom ñëpp laa yemalaa ndax amuñ benn conseil boo xam ne ñoo ngi koy jox jeunesse bi amoon la ñu benn njëriñ mosoo ñoo wax lu baax ci gouvernement bi fi nekk nii
te gouvernement bi ñoo ngi liggéey ñoo ngi wàññi courant bi ñoo ngi wàññi dund bi ñoo ngi wàññi lii mais ñoom kenn si ñoom du ci wax ñoom daal ci kaw Ousmane Sonko rek la ñuy dal guddeeg bëccëg Sonko def na nii Sonko def na nee mais après loolu noonu ñoom lan lañ siy gañu quoi ñoom lan lañ siy gañu quoi alal bu ndaw bi nga xam ne moom lañ siy am moom la ñu am ci fen yooyu noonu moo tax ñu tayli seen askan quoi tayli seen métier ndax xaalis ay politiciens jënd leen jox leen ay xaalis ngeen gën di yàq nit ki guddeeg bëccëg yaakaar ne yéen da ngeen si am ndam quoi yéen moom da ngeen di business moom ci seen liggéey ngeen nekk ci seen logique ngeen nekk man comprendre naa leen quoi mais loo leen di def rek xool leen si seen diggante ak yàlla jegeen yéen 2000 kañ sax yàgg na trop ngeen topp ci Ousmane Sonko rek yéen journaliste yeeg yenn chroniqueurs yi Sonko nii Sonko naa guddeeg bëccëg boobu ba léegi Sonko di gën a avancé rek ngeen di wax Sonko di gën a avancé ba extrémiste bi tey kon politiciens yooyu noonu nga xam ne ñoom ñoo leen doon jox xaalis pour ngeen yàqu Sonko ñoom buñ amoon jom duñ bàyyi xam ne Sonko ñii mënuñu ci moom dara boobu ba léegi ñu ngi wax mënuñu ci moom dara yow nga continuer di génnee sa xaalis di fay pour ñu waxal la ci Ousmane Sonko lu ñaaw ba léegi nii nga continuer ci loolu yow boo amee jom yow boo xamee sa bopp yow nga war a xam ne yow dangay yàq sa xaalis loolu nga war a xam ndax ki nga yaaxulu nii mooy loolu amul kenn koo xam ne mënal na ko dara fii nii ku dul yàlla suñu borom kese ndax moom kese lañ gëmaa lu dul yàlla nekk fii lu dul yàlla ñun gëmuñu ko kon dafa doy ngeen bàyyi seen fen yi bàyyi seen manipulation bi métti bi ngeen di nekkee nii waaw dëkk baa ngi dox quoi ku ko waxul tamit naa fekk nga gaa ngi teg ay jéego yu am solo même Aziz Ndiaye wax na ko démb ma gis benn xaw ma nan laa ko mën a tuddee sax Abdou Diallo commencé daal ci kaw Aziz Ndiaye di wax ñoom daal bëgguñu ko wax ci gouvernement bi lu baax lu bon rek ñu ci tàccu la saagal Sonko ñu tàccu la saagal Diomaye ñu tàccu la ñoom daal bëgguñu ku wax lu baax ci gouvernement bi ku wax lu baax ñu daal sa kaw ne yow naa fekk nga dugg na fii génn fii moo tax gars yi tuddee leen ay kuluna waaye ay vrai kuluna ngeen yéen bëggoo leen dara lu baax yàq rek mooy seen liggéey mais yal na leen yàlla dimbale ci seen yàq bi ngeen di yàq mu jàppale leen ngeen dem quoi ngeen dem yéene bi ngeen am ci Sénégal yal na yéene boobu noonu yàlla këpp ko seen biir kër yéene bi ngeen am ci Ousmane Sonko yéeni chroniqueurs yi yal na ko yàlla këpp seen biir kër fekkee lu baax la na ko yàlla këpp seen kër fekkee lu bon la yal na ko yàlla këpp seen kër ndax xam nañ ne baaxoo leen buggoo leen réew mi jëm ci kanam noonu la fa demee gaay bëggee naa leen bu baax sama gaay abonné leen di like di partage vidéo bi jaajëf sama gaay ba ci beneen vidéo jaajëf